leen di nuyu yéen ñi jërul majorité assemblée nationale jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dénk ko réew mi mu am sañ-sañu wax ni lu ñëpp bokk ci ne na ci jël wàllam te mu nekk ci itam te di ko dund tamit dëgg. gis nañ benn DC jeune DC bu ñuy woowee Jean Michel Sène mu def acte boo xam ne lu sedd xol la fekk ñu manqué courant mu def yéene fu mu daj ci réew mi ku ne am courant ñooñu ña ngay sibile waaye doo gis télé yi wane ko waaye bu doon manifester bu ñu toj dara wala ñu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi naka su dul noonu dañuy profité wane ko waaye loolu du solo si. nin ànde woon bokk ba jox leen majorité assemblée nationale te jox leen réew mi ne la ni ànd ak ñoom porté combat bi ndax gàccale ci yow mi nga xam ne yaa doon wax démb jàppale gars yi projet bi jaay ko nit ñi ba nu gëm ko nga wëlbati ko di wax leneen soo ko defee day mel ni li nga doon wax da nga ko doon wax di tâtonner waaye maîtriser woo ko. te ki ngeen am te mu yor réew mi te jiite ko ànd ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu doon chef de gouvernement lii seen yéene ci réew mi wallahi mooy Sénégal goo xam ne ñëpp dañ am jàmm ku ne la nga moom da nga ci jot réew mi amuk jàmm amuk dal ku liggéey da nga am dara ci kàttanu borom bi. réew mi nag dañu nekk ci jafar ak jubal jubanti ak li yàq woon bari moo tax yu bari faaw maam ay kalkal mais réew mi dana neex dana dox Jean Michel mention spéciale fi nga ko teg fi la ku ci ne li la nommé fexeel ba ñan tax ñu nommé la ci poste bi nga féete respecté ko da ngay jige sénégalais yi xam li naqari nga di ko saafara soo demee ba tële ci nga dem ci premier ministre waxtaan ak président ñu jàppale sénégalais yi te ñi ngi ci te mooy seen yéene waaye borom barrière ot bi ci cité kër góor gi lu ko dal ci réew mi ku ko xas ci réew mi bëgg réew mi rek a tax nga xas ko te du dara fekk Sénégal gu nekkoon ci guute nekk ci naax saay nu jël alalu sénégalais yi di ko salfaañe ku ci ne la nga war a jot mënoo koo jot mu taxaw ni lii war naa mën a dak te lu ñëpp bokk ku ci ne mën na ci am cëram te ci la nekk nan gën a taxaw nan gën a gëm projet bi nan gën a wagar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nan ko gën a fonk nan ko gën a jige nan nekk ci ginnaawam te di ko dimbali te di ko déglu mooy tax yiite ji mën a jàll président Diomaye fi ngeen ko teg fi la li nekk ci seenum xel te ngeen bëgg ko te nekk ci war ko doxal Cheikh Tidiane Dièye mention spéciale ku lim doo juum da nga dul matal waaye ministre yi ku ci ne fa nga ne ak DG yi na dëgër combat bi yéen a koy porté ndax yéen a nekk ci kanam ñooy nekk seen ginnaaw incha allahu rabbi na dox Sénégal bëgg ñëpp kontaan ci kàttanu yéen ñi jërul majorité assemblée nationale jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dénk ko réew mi mu am sañ-sañu wax ni lu ñëpp bokk ci ne na ci jël wàllam te mu nekk ci itam te di ko dund tamit dëgg. gis nañ benn DC jeune DC bu ñuy woowee Jean Michel Sène mu def acte boo xam ne lu sedd xol la fekk ñu manqué courant mu def yéene fu mu daj ci réew mi ku ne am courant ñooñu ña ngay sibile waaye doo gis télé yi wane ko waaye bu doon manifester bu ñu toj dara wala ñu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi naka su dul noonu dañuy profité wane ko waaye loolu du solo si. nin ànde woon bokk ba jox leen majorité assemblée nationale te jox leen réew mi ne la ni ànd ak ñoom porté combat bi ndax gàccale ci yow mi nga xam ne yaa doon wax démb jàppale gars yi projet bi jaay ko nit ñi ba nu gëm ko nga wëlbati ko di wax leneen soo ko defee day mel ni li nga doon wax da nga ko doon wax di tâtonner waaye maîtriser woo ko. te ki ngeen am te mu yor réew mi te jiite ko ànd ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu doon chef de gouvernement lii seen yéene ci réew mi wallahi mooy Sénégal goo xam ne ñëpp dañ am jàmm ku ne la nga moom da nga ci jot réew mi amuk jàmm amuk dal ku liggéey da nga am dara ci kàttanu borom bi. réew mi nag dañu nekk ci jafar ak jubal jubanti ak li yàq woon bari moo tax yu bari faaw maam ay kalkal mais réew mi dana neex dana dox Jean Michel mention spéciale fi nga ko teg fi la ku ci ne li la nommé fexeel ba ñan tax ñu nommé la ci poste bi nga féete respecté ko da ngay jige sénégalais yi xam li naqari nga di ko saafara soo demee ba tële ci nga dem ci premier ministre waxtaan ak président ñu jàppale sénégalais yi te ñi ngi ci te mooy seen yéene waaye borom barrière ot bi ci cité kër góor gi lu ko dal ci réew mi ku ko xas ci réew mi bëgg réew mi rek a tax nga xas ko te du dara fekk Sénégal gu nekkoon ci guute nekk ci naax saay nu jël alalu sénégalais yi di ko salfaañe ku ci ne la nga war a jot mënoo koo jot mu taxaw ni lii war naa mën a dak te lu ñëpp bokk ku ci ne mën na ci am cëram te ci la nekk nan gën a taxaw nan gën a gëm projet bi nan gën a wagar Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nan ko gën a fonk nan ko gën a jige nan nekk ci ginnaawam te di ko dimbali te di ko déglu mooy tax yiite ji mën a jàll président Diomaye fi ngeen ko teg fi la li nekk ci seenum xel te ngeen bëgg ko te nekk ci war ko doxal Cheikh Tidiane Dièye mention spéciale ku lim doo juum da nga dul matal waaye ministre yi ku ci ne fa nga ne ak DG yi na dëgër combat bi yéen a koy porté ndax yéen a nekk ci kanam ñooy nekk seen ginnaaw incha allahu rabbi na dox Sénégal bëgg ñëpp